بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم mu mel ni nag saar bi ñoo jàng tey mooy suuratul fajr fanweeri aaya la yàlla nga ko wàcce màkk am na saar yoo xam ni boo ko xoolee daa war man xam fu mu wàcce da dafa am saar yu wàcc màkk ak saar yu wàcc Madina waaw yi wàcc Makka wax nañu ni juróom-ñetti fukki saar ak ñaar la yi wàcc Madina wax nañu ni fanweeri saar ak ñaar la am na yu wàcc guddi am na yu wàcc bëccëg am na yu wàcc diggante guddi ak bëccëg maanaam fajar am na yu wàcc fekk yonent baa ngi teew demul fenn am na yu wàcc fekk ko ci yoon aaya ba dab ko waaw mu ngi aju rekk ci farata bi tax yàlla di wàcce li muy wàcc mu mel ni boo seetloo nag yi wàcc màkk la ca ëpp ci saxal waxdaaniyatullah ci la dellu ndax xam ngeen ni Makka yegg nañ ci jaamu ñetti téeméeri xërëm ak juróom benn fukk ku wutal yàlla wujj nag daa am soxla ndax laysa ka mithlihi shay te it qul huwa allah ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad mel ni kon nag ku ko wutal lu ko nuri da ngay sonn waaye itam ñi gëm loolu yàlla wax nag ñoom ca teel am yu mu leen bàyyiloo xel am yu mu leen fàttali am it yu mu leen tegloo seen bët mu mel ni saar bii ñu jàng nii wal fajr ñetti yooyu rekk la ci yàlla di xamle bu jëkk bi ñi amee façon bu bokkul ak bi mu bëgg mu joxañ leen ñu meloon ni ñoom fa mu mujjeek ñoom waaw nit nag kuy def lu nga xam ni am na ku la ca jiitu te am na fu mu mujj war nga ca bàyyi xel bu ñaareel bi mu wane ni muy nattoo jaam bu teyee mu neexalal ko di ko seetlu bu teyee mu xañ ko di ko seetlu ba xam bu ci ne mooy kan bu ñetteel bi nag mu wax ëllëg ne yowmal qiyaam di ñëwee ña topp seen bopp topp seen bakkan amuñu kilifa nu yëf yay demee pour ñoom waaye ña gëmoon démb nangu lañu war a nangu am kilifa fan la mujj ak ñoom ñett yii moom la saar bi di traité muy wax nag ni gannaaw bismillahi rrahmani rrahim wal fajr wa layaalin ashr والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني يا ليتني يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد إنك يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. yàlla am nga yow nit yow wolof ndegam yaa àttan ñu ni la giñal nga ne ak sama gañok bàyyi boobu nga xam kon nag boo xeebul sa gañok bàyyi ba di ca giñ yàlla it li mu bind am na ci lu mu xeebul moo tax mu ni wal fajr maa ngi giñ ci tekkuk fajar mi lalli lëndëma guddi fas yéenee lal leeruk bëccëg waaw moo tax ku cay woor wooral foofa ñuy lalli lënd mu guddi di lal leeru bëccëg kuy woor wooral xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswad min alfajr yàlla nee na ndax jar na ma giñal leen ci tekku fajar googu lalli lëndëm gi lal leer gi te dara yënguwul wala sax wala yaalin ashr
bëgg ngeen ma giñal leen ci sama fukki fan yi ma leen sarax te mooy seen Tabaski nga xool fi ngay tàmbalee ca rendi ga ba ca Arafa diggante fukki fan yooyu ku mu joxul li xew ëllëg bay boo nga bàyyi. Yàlla nee na kon giñ naa ci fukki fan yooya ak na Makka deme ak jaam ya nañu fay dajaloo xàmme woo kenn ñëpp weex tàll benn yàlla rek di seen yàlla nee na ëllëg daa ngeen delsi gis lu mel noonu. wala boog ma giñ ci wa shafaa yow buñ la nee wa shafaa wal watri nga ne safaak 8 heures jóg kàbbar. Yàlla nee na wa shafaa maa ngi giñ ci li ma bind te lu ma ca bindi ma wutal la leneen. ñu di ñaar góor ak jigéen lu ne am góor ak jigéen waaye wal watr am na yu du nekkul ñaar ma bind leen ñoom condom. wala sax wal layli ma giñaat ci guddi ida yasri buy yoxoosu ndax bañ a brusque bëccëg bi di yoxoosu par ndànk di yoxoosu par ndànk ba ci yàgg mu ne hal fii dalika qasamun li di xijar ndax dëgg-dëgg ndax boroom xel jaraatina ma di ko giñal man yàlla. waaw parce que ku am xel dëgg gis li xew yàlla jaratul mu di la giñal. waaw hal fii dalika qasam ndax lu jar giñ ndegam boroom xel a ngi am ndax lu jar giñaamatina. nii yéen ñi yàq suuf jaxase li fi ne da ngeen am lu ngeen xamul rek. alam tara mu jaarele ko ci yonent bi pour mu tas ko pour ñëpp. alam tara kayfa faala rabbuka bi aad. xoolal giiraat yàlla ne fu ma jaar ak ñoom